bëgg Sénégalais yëpp seede ma jubboowuma ak monsieur Bergane vidéo bi di circuler Facebook ak YouTube jubboowuñu. C'est une vidéo que j'avais faite chez Mame Diarra Fam ba may jéggalu naan ko jéggal ma man maa ko wax ne ko jéggal ma dama juum patati patata mais ba léegi nii man gisuma Bergane teguma ko bët ñëwul sama kër woowuma ko. j'ai reçu beaucoup d'appels jubboo bi kontaan nañ jubboowuñu musuñu jubboo. léegi nag man maa ngi réfléchir démb waxoon naa ko tey mooy last day bi te tey ba ma xëyee démb dama ñaan yàlla na ma yàlla ubbi samay bët tey ba ma xëyee maa jël beneen décision. d'accord naa da ngeen di wax dafa bipolaire ak yooyu am problème si bipolaire d'accord am benn problème mais décision bi ma jël mooy man ni ma mel nii macha allah maa ngi mel ni tàngalu balbasti ak sama intelligence bi ma yaara may ak jàmbaar gi yàlla def ci man ak fulla gi ne ci man musuma recul. xam nga nu ñuy def sëy bi na fi yem maa doon sëy sëyatuma maa la nëbboon nëbbatuma la maa la bëggoon bëggatuma la. léegi xam nu ñuy def na ñëpp xaar idée bi jeex bu idée bi jeexee man ma dellu sama liggéey. pour le moment pose naa sëy dootuma gaaw sëy ci ne léegi ay relation 5 ans laay def ay relation 6 ans ba ci kanam parce que xool naa ba xool bëgg mucc bu la taxee nag koo gis wóolu ko rek da nga dëggu ci tooxi doona. sama histoire nag na servir leçon képp kuy jigéen. rester seul c'est mieux qu'être accompagné. daw naa nag góor ñi ba sonn fu ne daw naa fa bëgg toog ci sëy rek parce que bëgguma nekk célibataire ñu may waxal lu bon di ma waxal lu ñaaw góor ñi di la nax yooyu man bëgguma loolu. lii waraloon may sëy ku ma gis am si yoon confiance mais 5 mariages 5 défaites ku ko am ku ne nga nekk kànka muur delluwaat. man nag le père de mon fils on a fait 10 ans ensemble xool naa gauche xool droite damay delluwaat sama papaay doom parce que dafa mel ni moo ma jig man xool naa gauche xool naa droite sama papaay doom lii ñeenti ñu ma def nii sama papaay doom musuma def lu ni mel. jural naa ko doom te su ma sañoon nag sama doom yëpp am benn bokk benn tur baay bëgguma am 2 enfants de père différents yàlla sax bëgg ko nag bëgg bëggoon sëy ma am ci doom. Gustavo man Barbara ne woon naa maa la bëggoon fii démb maa ko wax fii tey mooy sa dernier délai léegi comme yeewu naa il est quelle heure sama rab yi xam nga man dama am ay rab sama rab yi fii nee nañ non ils ont refusé ton dossier 11h05 man nee naa devant tous les Sénégalais billahi wallahi wa taalaahi man su ma delluwaatee ci sëy boobu boo leen rombay xaj takk leen ko ne leen ko Nabou Dash bëggatuma parce que dafa bëri pression sëy bi dafa metti 1 mois de mariage sama alal gi yëpp dem ba nii samay document jotaguma ko ba nii samay document jotaguma ko sama avocat yi nag yónnee nañ huissier je vais recevoir tous mes documents meuble yama la may te nga yóbbu ko sa dépôt mbaaw bi xawma salon yi nga nekk xam nga sa salon yi nekk sa kër yëpp maa ko moom chaise yi xonk yi comme bi nekk bii nii comme chaise bii tàllal bii xam nga am nga na sa kër maa la ko may bii xam nga bii maa la ko may am na sa kër damay récupérer tous mes biens meuble yi ma la mayoon maytuma la tapis yi maa la mayoon maytuma la tableau yi tout je récupère tout yow mérité woo sax kawas ma may la ko samay avocat nag ñu ngi ci dossier bi intox yi ngay véhiculer c'est faux. Je ne suis pas réconciliée avec M. Bergane et on ne le saura pas. Et officiellement, je demande à tous les Sénégalais de me supporter sur cette décision-là. Information, réconciliation, c'est faux et c'est archi faux. Et je vous dis, Manena, je ne vais plus jamais être avec ce type-là. C'est fini. Il a 55 ans. J'en ai 29. J'ai la vie devant moi. Toi, Fakala, machallah. De mon dauchi benougour, baïdam. Ling me ligue toj na. Fii nii maa ngi naan huile d'olive sama baat bi doon métti depuis démb mi ngi rees man tuxuma naanuma mandiwuma je ne fume pas je suis très lucide. Ce que j'ai eu ça s'appelle un coup émotionnel. J'ai eu un choc émotionnel li ma dal temps yëpp c'est un choc émotionnel parce que mënuma comprendre yow nga fekk ma jóge ci sëy bu métti nga xam lépp gis lépp nga ñëw war a fomp samay rongañ jouer le grand cinéma ànd ak say doom. C'est grave. Jouer du cinéma. Nakhma. Nar le budget sama ala. Vous parlez de ma dof. Oh, yo, en fait, tu m'as atteint. Moralement, j'ai besoin de repos. Mais il faut que je me guette. Mon cœur. Oui, mon bébé.
Ça va, tu vas bien? Laisse-moi te rappeler, je suis en live là. Je sais pas que on prenne ta voix. Tu es la seule meilleure amie qui me reste. Je te protège. Bisous, chérie. Oui, moi, j'ai eu un choc émotionnel. Choc émotionnel, moi, nga jóge si métit. Wara nopp dara ci métit. Loolu moo ma saturé. Mais dara daluma. Je suis une personne très sensible. Je suis amoureuse. Man, je suis une grande amoureuse. Je bëgg mbëggeel. Qui dépasse màggal la may ñaan. Dégeen maa ngi lay woo dégeen passe màggal gi coûté na ma cher de. Ah tamit tata Nabou rek. Non dégeen maa ngi lay rappeler yow tamit vraiment dégeen benn fans la mais vraiment passe màggal gi coûté na ma cher man sonn naa. wuyu leen ma man maa woote jigéen dafa war a gëm boppam donc man maa ko war a njëkki tata Ndella Madior Diouf, je te remercie parce que j'ai réécouté ta vidéo démb nelawuma. J'ai réécouté ta vidéo. Je t'ai réécouté. Et j'ai vu mon parcours. Fi ma jóge yëpp ba agsi ba fii. Benn paa bu 55 ans war a tax man ma gaare déedéet du ma ko def. Non, je refuse et je dis non. Man sama jëkkër mi ngi ñëwagut. Musuma am jëkkër c'est vrai. Woy bi dañ ko war a dagg. Nabou Dash. Musoo am jëkkër dëgg la nañ yem foofu. Yàlla gumbawul texul noppiwul. Yàlla gis na lépp. te yàlla nee na xol laay fay te bés bu ma yàlla fay sama xol gii président de la république sax man mën naa ko doon te doo leen gis président xam ngeen président premier président de l'histoire de l'Afrique mooy ne man je bois de l'huile d'olive pour ma voix jox ma butéel huile d'olive bi s'il te plaît yàlla xol lay fay te su ma fay sama xol dootuma jooy man nag je m'avoue vaincu gaynde dawul dafa wuti doole te gaynde laa ama laayan seen ritambale googu ngeen nekk man génne naa ci sama bopp man kenn duma sacrifier te des comme Sénégal fi mu ne nii daa am ay dëmm yuy naaw ay maire yuy naaw toog ci ay balcon man samay balcon dama ko karnaar man bañ naa ko ba dama génn sama kër ndax bu ma benn dëmm cof ma toi fakala machallah je suis belle et intelligente j'ai la vie devant moi et Dieu me réserve un homme oh l'homme de ma vie bu ñëwee barke Seydina Mohamed doo leen ci am bii ndax yéen a yàq loo leen gis mu yàqu yéen et j'attends l'homme de ma vie tranquillement patiemment comme une bonne fille comme la bonne fille que je suis et que ñëpp seedal ma ko uyu ma épisode Gustave Barbara game over jeex na xam ban épisode moo am Barbara en liberté na ñëpp bind épisode bu bees bi Barbara en liberté alerte la bombe Barbara en liberté. Monsieur Mbergane, c'est fini, c'est bon. Je demande à tous les Sénégalais de ne croire à aucune vidéo postée sur YouTube ou sur Facebook. Je ne suis jamais réconciliée avec lui et je ne le serai jamais. Et devant vous, je vous jure solennellement qu'aujourd'hui, si je reçois la totalité de mes biens, je ne parlerai plus de ce monsieur-là. Parce que parler de lui, ça n'a fait que m'empirer, ça n'a fait que me stresser. Parce qu'aujourd'hui, ak li ma def yépp man mënutuma bokk ak moom benn lal xool naa ba xool mais mënutunoo sëy parce que dama tiit tu m'as fait peur je m'enferme chez moi imaginez-vous à 30 ans je suis enfermée chez moi pendant 1 mois ragal dem si mbedd bi je ne vois pas ma mère je ne vois pas mon fils c'était sa première année aujourd'hui je ne suis pas allée à l'école de mon fils aujourd'hui parce que j'ai peur de sortir de chez moi parce que si je sors de chez moi on va me kidnapper waaye loolu yëpp jeex na. Les Sénégalais sont au courant de tous les magouilles. Et en direct, je vais vous montrer que tous mes téléphones ont été mis sur écoute. J'appelle tout de suite mon ingénieur. Ngeen xool sama téléphone yëpp lañ def sur écoute. Ngeen xool est-ce que dund naa est-ce que man maa ngi dund. Man sàccuma fenuma jaayuma drogue jaayuma yamba. Pourquoi on me met sur écoute? Regardez. Je l'appelle. Il s'appelle Kader. Je prends le premier téléphone et ensemble on va le voir. On m'a mis sur écoute dans tous mes téléphones. xool leen en direct ils m'ont mis sur écoute di déglu samay conversation moi je suis pas un délinquant moi regardez vous allez voir Kader donne-moi les codes on y va étoile dièse
21 Dièse. 21. Oh putain, attends. C'est dur d'écrire. Étoile, dièse, 21. Dièse, étoile dièse, 61 dièse. Appel. Oui. D'accord, on remet l'autre code. Ça me fait transfert d'appel. 32 dièse, hein? Oui, c'est le même truc là, la même procédure. On refait l'autre code. Oui. Là. Oui, vas-y, continue. Étoile dièse. Étoile dièse. 61 dièse. 61 dièse. Appel. Oui, et après touche appel. Appel non transféré. Reviens sur l'autre code. L'autre code qui fait l'étoile dièse. Étoile dièse qui débat d'indi ou quoi ça? Étoile dièse. Étoile dièse. Dièse. Bon, plutôt, qui fait le plutôt dièse 002 dièse. Bon mot gën a gaaw waaw. Dièse. Dièse 002 dièse. Je suis harcelé, hein. Transfert d'appel. Il me fait transfert pour tout droit réservé de base, problème de connexion ou code. C'est bon. Ça veut dire quoi? Ça prouve qu'il n'y a plus quoi? Il n'y a plus l'appel. Oui, c'est désactivé. Il a désactivé ça. Oui, c'est désactivé. Mais yo, c'est quand est-ce la dernière fois qu'on a fait ça? J'ai les captures d'écran. C'est quand la dernière fois qu'on a fait ça ensemble? C'était pas avant-hier. Mais j'ai les captures d'écran. Xam nga man maay nabu preuve. damay capturer lépp man sama téléphone bi capture rek la may servir. Sénégalais laa bëgg ñu xam ñu xool man li may dund. ñu gis li may dund. Je te coupe tout de suite coupe. Yow da ngaa bëgg buzz pour sa télé gas sa kenn xamul duma la may buzz. Buzz c'est payant. Heureusement ba gars yi duñ ma xàmmee. Non kenn du la xàmmee t'inquiète. Coupeel sa téléphone rek coupeel. D'accord, baax na lay coupe. Xoolal j'ai capturé toutes les preuves transféré naa ko sama avocat bu yàgg avant ñu koy dindi déggoo ma de. coupeel yow coupeel bokkoo ci waxtaan bi. Attends j'ai transféré tout man déggoo leen ma de man je suis avenante damaa tiit ba léegi damay jël samay précautions dans tous les côtés parce que damaa xam ñi ma ko sekkal ñan lañ mais mënuñ si man dara parce que internet bi mooy sama défense mi ngi nii ça c'est quand xool leen ku ma ko yónnee Mame Diarra Fam laa ko yónnee ngeen gis ko nii gis ngeen numéro bii lañ ma defoon transfert d'appel si joignable mi ngi nii kan laa ko yónnee Mame Diarra Fam gis nga ko nii Mame Diarra Fam laa ko yónnee woon gis ngeen ko nii. gis nga def sama appel def sama téléphone sur écoute di déglu samay conversation di espionner lu ma wax mu xam ko lu may def mu xam ko. Keroog ma woon bureau Bergane c'est pas Bergane qui a appelé la police moom moo woo police. dégg ngeen déggoo leen ma de j'ai toutes les preuves dans mon téléphone xam nga lu ma bëgg comme sëy bi tas na fi mu ne may ngeen ma sama baat na ngeen ma dimbali ngeen yàbbi ma yàbbi leen doomu jàmbur encore une fois yàbbi leen ma li ngeen ma def yépp ça s'appelle vous m'avez torturé psychologiquement mais Dieu man dama nekk ku am gëm-gëm moo tax ba tey dafa guma te duma mës a dof. sama yaay nag yëg na lépp sama kayitu kër moom bu ñëwul waa Jeune Afrique laay contacter gis ngeen man Jeune Afrique nii ci laay jaar tekki ba faaw ndax l'interview avec Jeune Afrique va se faire je maintiens ma position je vais dénoncer tout ce que tu m'as fait les violences conjugales la tudd ça c'est de la violence psychologique et les femmes qui sont en train de rire de la situation Naboni vous ne comprenez pas lii daf leen a war a yee parce que jigéen dina dóor jabaram ba gaañ ko mais violence psychologique moo gën a métti loo gis te gis nga lii mënoon na la sànq su ma defoon su ma sàgganoon tuuti rek sama àdduna la ñuy yàq su sàgganoon tuuti si j'étais un peu négligente tey maa ngi hôpital psychiatre ñu may piqué te dara daluma mais man dama nekk koo xam ne yàllaa ne ci man j'ai un bon cœur. Dieu seul sait combien de gens j'ai aidé dans ce pays. Teral sama yaay fii dama ne ku teral sa ndey sa say noonu du ñu gis say rongañ jooy naa nag parce que jigéen laa te je suis sensible c'est normal ma jooy parce que gisuma benn féministe ñi di coow yëpp j'ai vu aucune féministe aucune autorité féminine de ce pays ne m'a assisté
C'est pour ça que hier, j'ai parlé au président. Je lui ai dit, en tant que président, tu me connais, je ne suis pas n'importe qui dans ce pays. Apportez-moi ma assistance, ni toi, ni ta femme, personne. te li ma dal nii mën a dal ku nekk mais yàlla mi dara teewul boole nag am ay fans samay fans tey ñoom ñoo ma jàppale parce que live yi may def moo tax duma xalaat lu bari mais man ak li ma dund ci yow maa la bëggoon bëggatuma la tey damaa xëy woote beneen déglu leen vocal damaa xëy woote sama kër beneen samay maam nee nañ ma génnal ci sëy bi kii du sa jëkkër déggoo leen ma de vocal yi laay teg nànk c'est pas mon mari dégage maa ngi tàllal man doo ma rey doo ma def yow lan la bu ko mënul mbaw lu yàq yow bàyyi ma dem nga ni maire dëmb boobu nekkoon ci 5e étage ba nëpp filmé ko danaa la weer ni maire dina dëmb bi dafa ñëw doon wër xam ku mu doon wër xale bi la doon wax xam naa man mi la doon wër maire dëmb bi man la doon wër xale baa ngi ni toog waaye dëmb bu volé ñëw ba sama kër ma waaye man je suis protégée et très bien protégée déglu leen sama vocalu maam sama maam bi nekk beneen ku xam nga xàmmee ngeen baatu ñag la déggoo leen ma de man maay Kanka Moussa maa leen di faj yéen ñëpp un par un mu ngeen leen ci man lëz teg samay vocal teg tous mes preuves j'ai 6 téléphones yëpp ay preuve la preuve bu ne ay preuve 1 preuve 2 am nga mën ci man nga yow man ngay yàq yow boo dee foo gisati jigéen daw man nag maa nekk koo xam ne dama sensible dama bëgg damay nekk foofu naan noo na rafet na ñaaw mi ngi ñaaw de te di day gën a ñaaw ndax Jeune Afrique laa jëm toog fi mu ne di ngàppeeku naan leen on m'a torturé oh my god dama ne man nga yéene woon dof changement de situation je suis belle et jeune Tata Ndella Madior l'a dit jeune, belle, intelligente et j'ai la vie devant moi et je connais tous les présidents dama ne doomu vice-président bi Souleymane laay mujj nabante en temps dans les événements ndax il est mignon son père c'est un vice-président il a l'argent Souleymane ay kaa ngi nabante direct ma téye projet si daale woon nabante ak doomu vice-président bi tout tiré la dàq la si projet bi récupérer partenaires yi ñoom Bamba ak ñoom ñu amaar teg ko fii nga koy gis sa xol doo ci mën dara la guerre commence man nga yàq nga ni yow du sama jëkkër xam ko moo tax nga bëgg jël samay moto regarde tout ce qu'il m'a fait il a pris mes motos qui n'ont rien à voir dans la situation il a pris mes téléphones il a pris ma voiture il a déclaré au juge du manque de ma dof et puis moi juge yi naan leen bu leen ko tëj de yóbbu leen ko psychiatrique man mii bu ma demee hôpital psychiatrique le médecin man maa koy faj quelqu'un qui passe sa vie à lire moi je passe ma vie à lire le mentor en or je suis un mentor en or man je passe mon temps à lire je n'ai que des livres de science samay livres yaa ngi nii dama leen wan samay bouquin man jàng moo ma dofloo dama jàng bay bëgg a dee jox ma sama livre yi nekk sama néeg yëpp man damay lire ay livres science politique ay science man damay lire ba sama neurones yi taxaw nga ne yow man ngay dofloo man je te dis j'ai fait la psychologie. Et les Sénégalais ne savent pas que je suis en cours de psychologie. Je suis en 2e année de psychologie. Je fais des cours en ligne. Et j'ai les preuves de mes cours. Des gars m'ont dit, psychologue. Man psychologue là, psychiatre là, il y a un peu de psychiatre. Tu es qui toi? Qui es-tu? Gustave. Gustave. L'amour est fini. Néonal man sama bëgg sincère sama gémmiñ gi la yam. Rends-moi mes biens ou je vais te torturer tous les jours sur Facebook. Sans t'insulter, bien sûr, parce que je suis une grande dame, voyons. La totalité de mes biens. Arrête d'envoyer des marabouts là-bas. On a pris des photos, je suis fatiguée des preuves. Je veux plus de preuves. Laisse-moi. Maroun c'est tout. C'est la première fois Sénégalais ne m'ont dagage. Si je génn ci bi damay dof. Sëy boo xam ne kër gi ñëpp ay criminel la dañuy rayante ñëpp tout le monde tue man nag maay seen fetel man maay seen bazooka gis nga boo leen ma bàyyiwul dama leen ni cat yónni ngeen maire dëmb bi mu naaw ba Kale Padoa pour lan maire bi ak si sama kër c'est la première fois de l'histoire ma gis Sénégal ay maire dëmb yu naaw cas bi dafa danse y a trop de cas dans le cas musuma jiboo ak moom et lui et moi c'est fini
Il me rend mes biens et je me tais. Tu me rends pas mes biens, je ne me tais pas. yaa ma tere noppalu fi mu ne. livre yaa ngi foofu si coiffeuse bi. Gustave yaa ma tere noppalu ko yaa ma tere dem Paris noppalu. Je reçois mes biens, je vais en vacances parce que j'ai besoin de repos. dama sonn. Gustave mes biens. Tant que j'ai pas mes biens duma noppi man comme rajo. Je suis ton muezzin. Tous les matins, je vais te faire des lives. Mais bien. Scooter bi jëlal ma may la ma sarax la ko ndax amoo leen dara yéen jël leen scooter bi mais delloo ma samay kër bu Sénégal danañ ni gis xam ngeen jixaat samay kër maaka moom maaka liggéey boo ma ko joxul mort mooy am ay mort d'homme. Mes avocats ils sont avenants. Tu vas recevoir aujourd'hui une lettre du ciel notifiant que tu dois ramener à la petite fille de 29 ans tous ses biens. samay huissier ñu ngi lay bindal lettre de remboursement de tous les crédits et dettes et de tous les biens rendus. On passe par la loi comme yaa woote loi waate privilège dana yow da ngaa jàng ingénieur nga na bu Einstein a ngi nii toog xoolal samay livre yi may lire là d'aller à l'essentiel yow samay livre laa lay wan yow nga ne yow na bu Einstein ngay dugg yàq ma lii lan la. Léo Babata gis ngeen ko nii là d'aller à l'essentiel prévoir d'une vie simplifiée. Boy bi maa la gën a bandi ex bébé chérie négocier avec la méthode de Harvard. lii lan la communiquer votre voie de succès. Chérie regarde mes livres damay lire ba dof. lii lan la Oprah Winfrey que vous est-il arrivé maa ngi nii comprendre les traumatismes du passé pour reconstruire nos vies bii nag laa war a lire Oprah Winfrey. C'est un livre d'Oprah Winfrey. gis ngeen ko nii vous avez vu et ça les désordres du cerveau émotionnel gis ngeen ko nii lexique des sciences sociales et ça je l'ai acheté récemment doucement René le jour ça c'est pour me reconstruire parce que j'ai besoin de sensibiliser. Maintenant l'information a donné moins de 1 jubóowuma ak moom. Et man mi sama bopp d'accord naa ci divorce bi je suis d'accord du divorce et ma mère est d'accord pour le divorce toute ma famille est d'accord pour le divorce gàcce gi amul gàcce fii amul benn gàcce gi kay yaa ko féete yow mi yor bien xale bi te doo ko delloo dama ni gàcce ngaa laa ma toj nga fi tonton toj nga fi say morom ñëw nañ jël lu ndaw yow nga ñëw ramasse lépp bien joué bravo. La vidéo nag qui circule sur Facebook comme quoi que dañoo juboo je montre la vidéo musuma juboo ak moom j'ai vu on m'a envoyé les vidéos je ne suis pas réconciliée avec lui et je veux plus même de lui j'ai décidé de plus parler de lui parce que ça a plus de sens pour moi quand je tourne la page xanaa xamu leen ma man may Nabou Next. Maintenant pour être clair et bref mes documents je les veux au plus tard aujourd'hui ou sinon je serai demain en live encore pour te dire que je n'ai pas reçu mes documents. Rends-moi mes biens une dernière fois sénégalais yi wax leen delloo ma samay biens delloo leen ma samay biens sonn naa ci wax bi samay kayitu kër samay caabi kër jox ko sama nijaay nga xam ne commissariat jëppal la nekkoon Malick Sow loolu lan moo ko gën a yomb lu tax bëggoo jàmm. Tu as donné rendez-vous à mon oncle hier lundi et tu lui dis qu'il faut une procuration. Je lui ai fait la procuration légalisée déjà. Ba jotee procuration bi ngir yàlla delloo ma samay bien di da ngay bëgg jàmm parce que moi que tu vois là je suis préparée. La guerre c'est la guerre. Voilà. Et je prends un petit déjeuner copieux. Je prends le spaghetti vermicelle de ginaar, du lait et des frites. Je mange bien, je dors bien. Je suis juste stressée par cette histoire qui ne finit pas. Et je voulais que tous les Sénégalais soient au courant de mon histoire, car mon histoire va changer la vie de tout le monde. Une femme ne doit pas pleurer en silence, elle doit pleurer publiquement. On doit apprendre à se soutenir en tant que femme. Parce que aduna amul solo.
li ma dal mën na dal sa sœur mën na dal sa rakk mën na dal ku ne sa entourage reetaan ça sert à rien du tout parce que man King Kong laa damay daanu de damay jéng de mais duma mës a daanu sama daanu nit du ko mën a gis ndax dama teral sama ndey démb tey sóoru ñëw coow li nag dina bëri parce que ku jiitu la ñuy mbaw xaj yi di mbaw gauche di mbaw droite bukki yi di yuuxu maire yi di naaw vraiment yàlla bordel dans ce pays mais lu dul yàlla neen la jéem ngeen lu ne ci man yàq ngeen samay magasin yépp yàq ngeen sama liggéey xale bu amoon ñaata magasin ci mim réew ngeen tëj magasin yépp d'accord naa bàyyee na alal moom dafa dudul gàcce bàyyi naa leen magasin yi yàlla indil ma Intima ngeen du fi amee oh my god Intima mi américains yi laa koy jaay noppalu je vends la marque aux américains à des milliards de dollars et je fais que la production je ne serai plus la CEO de Intima et chaque mois mon compte va être blindé système d'investissement boobu dama see brûlé je suis très instruit je passe mon temps à lire vous n'avez pas vu tous les livres que je lis 1 2 3 4 5 6 7 8 je passe tout mon temps à lire lecture documentation je ne regarde pas la télé chez moi malgré que j'ai des télés parce que j'aime pas la stupidité déggoo leen ma de Gustave et moi c'est de l'histoire ancienne je réclame mes biens ngir yàlla tu reçois la procuration aujourd'hui rends-moi mes biens yow loo moomul fekkee woo participer woo yëgoo tiinoo nga langaamu ci nii mel ni meel ba nekkoon ca 4e étage dëmb ci di wër xale bi leen bàyyi leen ma langaamu nga ba sonn te glissé leen ma man ay langu mag sax fi ne daf maa commencé nivaquine j'ai mal à la tête langu mag daf ma commencé sonal langu xale laa nam jëkkër xale laay wër jëkkër xale jëkkër 30 ans jëkkër 40 ans 50 ans moom pépé la pépé nag moom vraiment dootu man c'est la première fois ma dugg ci pépé mais c'est la dernière fois may pépé man jëkkër mag ba ma gisati damay daw man fi mu ne nii ku ndóobu ndey si man fu gisati ku ñuul da ngay daw man ku ma ne 50 rek ma daw tu as quel âge nga ne ma 50 ma daw 1994 fu ma ko dégg daw ingénieur fu ma ko dégg daw fu ma dégg ingénieur balaa nga eggali ma daw ku ndóobu ndey si man foo gis lu ñuul da ngay daw jamono di dama traumatisé baax na samay bien nag delloo ma ko te man musuma jubóog moom intox la vidéo bu day gàtt intox la jubóo maag bergan tey jubóog maa moom suba maag moom jeex na may na ma sama baat idda laay xaar te xaaruma sax idda parce que maa ngi en conversation démb am na ko coofu gu ma yónnee mail seen ñu ngi en voie de communication et de négociation mais man dama yaax fekk te ma sayaat man te ma ama jom mais sëy bii moom dañ koy annulé ba dans 6 mois ma sayaat mais pour le moment duma gaaw sayaat parce que je suis traumatisée madame Camara tay yàlla sant naa sant bu ne jóge naa faal mbergaan la surtout bergaan maa doon rafetal mbergaan ñëw Camara ay na bu qui es-tu oui ma fausse information je ne suis pas réconciliée avec lui il m'a pas toujours rendu mes biens et j'attends mes biens mes avocats sont sur le coup j'attends mes biens et rien ne m'arrivera parce que chez moi j'ai des caméras partout chez moi kenn du fi def drogue kenn du fi def dara parce que xam naa seen plan et je vous ai averti les fans actuellement là ils ne peuvent rien me faire maintenant ils vont essayer de me salir je ne suis ni dans les faux billets je ne suis ni dans la drogue tuxuma naanuma jaayuma sama kër am na ay caméra ba am caméra ci suuf si ku ñëw sama kër bëgg fay def ay affaire de drogue kenn xamulee dama ni je n'ai pas de casier judiciaire ni ici ni en Europe je ne suis pas une droguée tey test de sang peuvent le prouver déggoo leen ma de test de sang ngeen di def xam ba xam elle a un taux de drogue ou pas moi je me drogue pas j'ai pas besoin je suis trop intelligente et ça vous dépasse trop d'intelligence ça dépasse les gens il y a des gens qui sont bêtes maintenant dof yi nag dañoo comprendre sama niveau parce que jànguñu allez vous instruire excellente journée à vous